man de dama amoon problème mu bët. waaw. ci naka. dama amoon problème mu bët ma demoon hôpital doon ko faju. ñu faj nañ ko ba mu wér mais dafa am per bu weex si bët. nee na ma ñoom mën ko dindi nee na ma daal il faut que xanaa ma génn dem ñu mel ne Europe foofu ñoo ko mën a dindi ma noonu laaj ndax am nga garab yu ko mën a dindi wala. wutal jar. waaw. ba fii may waxee yow amul benn garab ci àdduna bu ñu inventé goon bu ñu liggéeyagum bu gën jar ci bët. boo xam ne mën naa def ci bët lu jar mënta def. waaw. dafa am nag aw yoon da ngay wut jar nga togg ci lu yam fii Sénégal garab yu bari boo ko waxee nit ñi dañuy jàpp nañu dem rek jël ab àll def ci déedéet. waaw. waaw. da ngay wut jar nga baxal ci lu yam di ko jël par kaasu 8 suba boo xëyee ba xeli benn kaas naan bu ngoon nga xeli benn kaas naan. boo ko defee traitement bët yooyu lu ci mën a nekk per ak lépp ci yam waaw mu jeex. suba ngoon benn kaas. suba ngoon benn kaas 8 képp def ko traitement rek yow. waaw incha allah parce que dem naa hôpital du jeex mais dañ ne ma daal ñu ko dindi duñ ko dindi de boo ko defee mu wér def ko traitement yow. incha allah baax na jërëjëf. incha allah jërëjëf. tey dem ngay faral di ngay jëfandikoo carotte. carotte bi lu baax ci bët la carotte. waaw. yaa ngi may dégg. maa lay dégg waaw. carotte ak concombre lu baax ci wàllu bët la. bokk na ci yi gën a mën a leeral bët. incha allah. même boo ko jël tamit boo koy jëfandikoo lu yem ngay jël. sañ Amadou bu ma nee coupé waaw bu ma nee coupé kiyam tuuti ba ma àggale tuuti. sëñ Ahmadou su ma nee tëj micro am tuuti rek ok concombre bi bu dee carotte moom boo koy jël bët bu set benn carotte doy na ci. waaw. nga sëpp ci ndox raxas ba mu setee nga lekk noonu jëlul togg de lekk ko noonu. incha allah. bu dee concombre bi tamit moom moom tamit benn doy na ci waaye dafa am aw weneen yoon mooy da ngay jël concombre nga kuppati ko ba mu tolloo ko 100 francs wala aw juróomi dërëm. waaw. nga tëdd nii jaaxaan teg ko ci bët bi xool ci lu yàgg bokk na ci yi gën a mën a dindi problème yu bët yooyu. incha allah. concombre bi mën na ko carotte bi mën na ko ndax dem di ko lekk tamit bokk na ci yi tax bët yi leer la même chose gerte caaf ma waxaale ko tey bokk na ci yi gën a mën a leeral bët. incha allah. waaw jaajëf. baax na jërëjëf merci mais jar bi daal moom. ngoon kaas ngoon. moom kay dama ne la ci jar moom ci garabu bët. genn garab dong laa xam gu mu xaw a tollool te daa yombut muy xobi saxfaraan moom dafa xaw a seer yombut moom bokk na ci yi faj bët mais daa yombut mais jar moom yomb na. waaw yomb na waaw. waaw xobi saxfaraan yooyu moom lu baax ci bët la bët bu set benn kaas moom bu fekkee nit ki gumbuwut ak nu bët bi mën a mel mën na koo faj. incha allah baax na. benn kaas bala ngaa tëdd mais moom dafa yombut. 100 francs ah. saxfaraan la tudd ay xob la. baax na jërëjëf. jërëjëf. baax na. asalaamaaleykum. jaajëf. maaleykum salaam wa rahmatullah. bisimilah. ñu ngi delloo siyaar bu baax. waaw ñu ngi siyaar bu baax. ñu ngi delloo siyaar bu baax. alhamdulilah. arikalla maanaam léegi ku bëgg a wàññi sa poids looy wut lu ci gën. wutal lawsu. allo. daa mel da nga am bruit dafa am bruit buy ñëw ci yow. ma ne. waaw. wutal lawsu. maa ngi koy waaw. lawsu ngay wut. mooy amande. amande la tudd la ko tubaab yi wax. lawsu waaw. bu dee italien yi ñoo ko tudd mandorla. waaw loolu daa mel ni gisoon naa ko ci onsan bi keroog. am na ci onsan yi xaaral ma wan la ko.
mooy amande rek. amande. moom boo ko amee da ngay boo xëysoo nañ ci jël juróomi grain maanaam juróomi kemb. 5 doom. 5 nga ci jël nga yëy ko. waaw. nii lay mel. te gis nga ko. waaw gis naa ko. grain la am na grain am na diw am na meew. waaw. déggoon naa laaj ci même aussi ñu ok noonu la mel. moom ngay wut juróomi doom nga ciy jël bët bu set. boo ko defee boo amee moom ngay jël par 5 doom bët bu set. ki bëgg a wàññi poids am ki bëgg a wàññi biiram ki bëgg ndigam sew. juróomi doom du ko ci weesu. bu ko tàmbalee jël bu amee ñaari semaine képp tàmbalee gis résultat yi.